di wax ne ñun FERA Pikine Est ak FERA bu Pikine ville depuis que ñu commencé ba léegi nii ay jafe-jafe rek lay fi am ba tey jii nag ñu sonn lool nag depuis suñu troisième am na ay tànk yu metti am na ay loxo yu rëq lépp liggéey FERA moo ñu ko teg waaye ñu yaakaaroon ne suñu famille ak mère de famille war a jënd xaru tabaski seeni njaboot yi nekk fi te dafa metti trop tey nag mu jaral ñu tey jii ñu ñëw tàllal loxo journaliste yi ngeen yeggale ni ci au monsieur le ministre nañu dimbale ci FERA Pikine Est nañu dimbale bu baax fay ñu suñu xaalis 10 mois de salaire dafa metti benn weer sax dafa metti waxatuma la ak 10 mois honorable ñu la ciy interpellé comme ñun suñu baat mënut a yegg fa moo war a mën a yegg yow fañ koy jooyee di ko fa waxante yaa nga fa tàllal nañ la loxo. ñun les conseillers en emploi yi nga xam ne ñooy liggéey ANPEJ ñoo ñëw tey jàkkaarloo ak askanu Sénégal waxtaan ak ñoom ci ñaari poñ bu si njëkk mooy retard de salaire yi les agents conseillers ñi nga xam ne ni ñooy les prestataires de service ñuy liggéey ANPEJ toog nañ ñeenti weer yoo xam ne ni jotuñu seeni salaire ñeenti weer yoo xam ne ni ñu ngi dund si njàqare ñeenti weer yoo xam ne ni ñu ngi dund si ay tolof-tolof parce que si salaire boobu noonu ñenn ñi si la ñuy fayee seeni scolarité doom ñenn ñi si la ñuy jàppalee seen i papa ak seen i yaay ñi nga xam ne ñoo yaakaar ci ñoom ñenn ñi dañ leen menacé d'expulsion par leur bailleur parce que toog nañ ay mois fay ñu seen location mu nekk jafe-jafe yu tar yoo xam ne ni ANPEJ ñi fay liggéeyee. Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko waxoon nañ ne ñoom bu ñu leen falee li ñuy def bokk na si yenn directeurs yi dañ koy def appel d'offre ngir mu bañ a nekk ay directeurs yaa ma neex dëgg la loolu dégg nañ ko waaye yenn yi moom nañ ko baral ndaxte fekk directeurs yooyu soppeekuñu pratique yi day daal di continuer fekk directeurs yooyu changé wuñu leen directeurs yi fi nekkoon gëmuñu ne ji ci ëpp bokk dinañ jub dinañ jubal dinañ jubbanti or FERA dafa soxla jubal jubbanti ANPEJ dafa soxla jubal jubbanti université numérique Cheikh Hamidou Kane dafa soxla jubal jubbanti waaye itam inspection du travail ministère du travail. baa bi mooy que ñu ñëw wax autorité yu bees yi ku mel ne président Diomaye Bassirou Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko bépp ñaawteef bu ñu leen tegoon ñun teg nañ ñu bu ko raw yàlla dogal na ñëw nañ cité kër góor gi soxnaam recevoir nañu jël na dossier bi à main nee na lu mu guddi président dina ko yëg dinañ ko jox te dinañ ko wax li nga xamante ne moom moo fa am xamal nañ leen fu ñuy wax nii ay policiers ñu ngi site ba te boo ak ay nervi te boo fa duggee ñoom ñooy jaar ci ginnaaw yàq fa ñu collé le motif ñu ne yow yaa ko def ñun duñ yàq yi fi kenn dañoo bëgg yoon def liggéeyam bu fa ci man mii jiite le coordinateur su dee damaa def lu jubul na ma yoon jàpp coow li nag monsieur le maire moo ko tàmbali Mamar Talla Gadiaga moom moo fa njëkk Mamar Talla Gadiaga moom moo njëkk trahir collectif bi parce que parcellaires yi ñu jënd moom moo ko signé moom moo ne borom tool yi def leen seen i terrassement mu jël ci lim ciy jël xamuñu jël na xaw ma jël man du wax lu ma wóorul mais leer na ma ne moom may nañ ko ay parcellaires maay actif fu mu ma woo naa ko génn frère am bu ñuy wax Mambay Gadiaga moo ko may ci MLK 36 du ñu nangu nag moom mu régler ay problème am te 20 hectares yi ñu ko jox moomu ko mosuñu gis fu ñu jox nit 20 hectares mu naan day fay bor 20 hectares yi c'est pour la commune de Malika na leer te 12 hectares yëpp ci ay toolu jàmbur la nekk nañ ko delloo borom toolu ci collectif bi lañ bokk li njoogu saw dugg na ko génn li cogement dugg ci biir toolu Baye Ngañ na ko génn ñun xeexaluñu kenn ñëpp la ñuy xeexal na mbir mi delluwaat ci yoon képp ku du deful lu dul yoon na yoon dal sa kaw loolu lañ demandé Aldo Sablix ak yaa salaam Moulay Camara keneen ak keneen lañ ci yemale ak seen prénom yi lépp nañ ko réglé nañu xoolaat PID bi ñu def état des lieux lijjanti ko ñu ngi lay xaar nga delloo ñu suñu suuf su fekkente ne defoo ko nag loo ci góobe na nga ko gar
bi pour que ma nekk secrétaire général loolu lañ def ngeen fekkewu ko ñëpp ñoo ni pour amul benn contre amul benn abstention donc fi mu nekk nii man maay secrétaire général FGTSB loolu tontu na waxi picc a wax kasaw yu ñuy dégg fu nekk loolu mooy wax bi man waxuma affaire yooyu man dafa am wax yoo xam ni soriwuma ci parce que di ko wax rek dañ ko def ma ne ko loolu moom pour ñun du xabaar fu mu ñu fekk daal ñu wuy ci parce que amuñu dara lu ñuy tiit amuñu dara lu ñu ragal jëluñu yëfu kenn léegi nag ñi nga xam ni ñoom la loolu la soxal bu boobaa dañu wax lan moo tax ñoom ñu war a def loolu def naa ne ñun ñoo nekk ci yoon laaj ci mën tontu surtout que ñun am nañu urgence ci syndicat de base comme ñun collectivité locale yi ñu ngi ci ñun parce que gis nga association des secrétaires municipaux ak yu mel noonu ñu ngi fi ak ñeneen yan ak collectivités yi ak ministère de la santé aussi établissement public de santé yi ñi fayeeku loon 2022 fayeeku ñu yooyu ay urgence loo xam ni autorités yi nekk fii buñ ci jubloo nekk la muy noonu mais dans le monde rural aussi convention la loi agro sylvo-pastorale dañ ko war a xoolaat parce que payeurs yi ñuy fay ñi nekk dans le monde rural surtout qu'on parle de souveraineté alimentaire ak yu mel noonu mais convention boobu tant que révisé wuñ ko barème de salaire yi fa nekk moom la ñu fay te barème de salaire yooyu mënul fay ñooñu loolu nekk na ci urgence te li ci des nag bon loolu moom ay problème de démocratie la ku mu ko waxee ak problème yi nga xam ni dañ ko jànkonteel li am solo daal ñun pare nañu pour loolu waaw loolu muy tax jóg dëgër boo dee ku jigéen nanga jaayanteeg yàlla tey sa kumba ba mu dëgër doo ko teg ki mukk dutul da ngaa dégg alxayri sëriñ bi nag bokk na ci problème yi nga xam ne penc mi ngi koy jànkonteel mooy phénomène fase fekk jigéen nga labat ko ñu may la ko nga indi ko ci kër gi di ko toroxal di ko teddadil di ko xor ñoññal ba mu neex la nga xëy ne ko jëlal say bagage nga dem ngor fekkewu ko diine fekkewu ko te góor ñu bari sëriñ bi nee na ci loolu la ñuy dund fase bari na bari goo xam ne te li ko gën a waral li ci ëpp ay détails la ñaari way dencante ñi bu ñu toogoon nga laaj leen lan moo leen jotale la ñu lay wax jarul fase jigéen am na ci góor ñoo xam ne dañoo naqari deret gaaw a mer wane na ñooy kilifa ci kër gi maa fii takk tubéy fii sama baata fii wéy ku bëggul ucc mais jigéen ñi itam ñi ngi leen di moytandikoloo ñu bàyyi ñaan baat bi ci tegu sëriñ bi nee na phénomène bi xew ci jamono moo di ndaw ñi nga xam ne ñooy piliers yi ngànk réew mi ñu war leen a assister ci seen wàllu njàng ci seen wàllu yar ci seen wàllu liggéey li ci ëpp ci ndaw ñi dañoo dem a dem ba nga xam ne dañoo wàcc yoon wi leen seeni waajur tegaloon muy zahiratul inxiraaf lan mooy cause yi lan mooy solution yi ci lislaam am loolu itam thème la boo xam ne bii xëy na waxtu wi du ko maye mais sëriñ bi nee nañu bàyyi ci xel bu baax a baax phénomène violence lu tuuti nga mer ba rey ci bakkan ci loo xam ne bii jaru ko ay montant yu tuuti ay kàddu yu woyof nga jël jaasi wala nga ginnaawu nit dóor ko mu daanu ñàkk bakkanam phénomène la boo xam ne mi ngi bëgg a jaaxal way jur yi ci biir Sénégal nañ ci bàyyi xel problème mu ndaw ñi nga xam ne itam dañuy faral di génn Sénégal di dem bitim réew phénomène la boo xam ne nee na metti na ci xolu képp kuy way jur metti na ci xolu bépp jigéen boo xam ne da nga ëmb jigéen ak ëmb ni mettee nga dem ba jur sa doom ba mu war a tekki mu bàyyi la fi jël gaal des ci biir géej gi nga toog di jooy naan wuy sama doom sëriñ bi nee na lu metti la ci biir xol la phénomène la boo xam ne war nañ cee bàyyi xel seet lan moo ko waral ñu wutal ko ay solution ba xale yi mën a toog ci réew mi tekkee Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ñu yabal fii ci Tiwaawoon ngir ñu teewal ko ci bés bu màgg bi di ziyaara général nga xam ne mooy 94e édition bi nañu woon suñu ñëwee ñi door ci santal ko xalif bi ndax ay fan yu néew ñëw na fi seetsi ko waaye nganale gi ñu ko nganale neex ko lool marqué ko lool ba mu nañu woon suñu ñëwee nañu ko sant bu baax a baax ñaanal ko yàlla yokk wéram gën a guddal fanam mu wéy di uuf njaboot gi fa ci nguur gi weesu yemoon nañu tàmbalee foofa defar mu jëm ca kanam te bi ñu waxtaanee gouverneur ak préfet daanaka lu ca nekk
wér na ni ful nañ ko ay yoon yoon. li waral lu ni mel nag mooy dañu jàpp ne fii ci Sénégal temporel ak spirituel intelligence bi ñu am di ko àndee moo waral ñuy wax fu ne ci àdduna bi l'exception sénégalaise. moo tax ak lu man di xew lu coow bari ca mujjantal ga ñépp dañuy laaj naka la sénégalais yi fexe ba génn ci lu ñu mel te yaakaar naa ne ay weer ci ginnaaw dund nañu ko. loolu nag ginnaaw njàppandalu yàlla suñu borom liggéey bu mag bi fi suñuy kilifa liggéey bàyyi ko fi seeni doom ak seeni sët di ko wéyal ànd ci ak intelligence su temporel bi maanaam ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal na ñoo jiite réew mi moo waral saa su nekk ñuy mën a jóge ci jafe-jafe gën cee yëkkati ko.